mbok ñi sétane ci télévision Mourabitoun jeur leen jëf ci andi bi actualité bi ñu fassiyene ñew gën ci xibaar yi di ko doore ak li ci gëna fass a jitu rew bu Mauritanie Mohamed Cheikhoul Ghazouani dal dina deugal rek ci ndaje bi nga xamantene nak mo bolé won Afrika ak rew bu Turquie ané nak amnañu yéné ngir gëna rek taxawal yokuté ci bërepp bi nga xamantene moy fi ñuy wax diwan bu saay dinañu ñëw itam ci kon bëss bi nga xamanteni nak moom ñu jaglél diko magal police nationale ci réew bu Mauritanie anonu nak jëru bi di ko walu bi réew mi di sargal nak djégu yi nga xamné jot nañ ko def ci fanouk police nationale nak tay ci besoup gaawu gi lañu tagge nak ki nga xamanteni nak doonon app taskatu xibaar bu mak doon wuyo ci turuk Abdoulaye Sireba bis nak tay rek la wuyji boromam ginaaw jafé jafé bir bi ram bu mu doon jankonté mbokk yi ginaaw biñu leen nuyo ba nopi dañu koy doxé ak kon ki nga xamete nak mo donon app taskatu xibaar bu mak fi ci rew bu Mauritanie don wuyo ci turuk Abdoulaye Sireba bis nak tay nak ci gaaw gi lañu ko dal di rek tagge ne nak wuyu na boromam ginaaw rek kon app jafé jafé burgeram bu mu don jankontel ci jamono yi ñu wessu ki nga xamne moy ñeem ci yalla ji Abdoulaye Sireba donon nak ci taskatu xibaar yu jekk yi nga xamanteni ño taxawal li nga xamne mom lañu wax presse indépendant ci réew presse indépendante ci réew bu Mauritanie ñu gën ko ragné nak ci li nga xamanteni nak moy ay bindam jëm ci walu ciosan nak politique nonu nak mom jëm ci yalla ji buñu fateliko itam liggéey na akay kërup taskatu xibaar yu bari bokku na ci radio Mauritanie ak yene kay bi nga xamanteni nak bokku na ci yene kay yo xamanteni nak liggéey na ci itam yi doon mu bokku ci yene kay yi nga xamanteni nak ñoy addu ci kalam nasaraan nonu nak la daldi rek kon wuyje borom nak ñukoy ñaanal fu mu jëm gënal ko fi mu joggé ñaan yalla xaré ko aljana a ci nonu batay dinañu descendi ci bind bi nga xamanteni nak jëwru ñu denk walu jokkolo bi mom ñu denk kaddu nguur gi bind nako ci kon bëss bi nga xamanteni nak ci la taskatu xibaar bu mag bi wuyji boromam Abdoulaye Sireba mom jeewruñji nak Mukhtar Oul Dahi daldi bind nak ci xëtup Facebookam ne nak mi ngi ka jaal ñi nga xamanteni nak ñoy mbokk ik kon jëm ci yalla ja kay xaritam kay jégeñalem xam leena nak ne sax kon xew xew bi bet nako lol ndax mang ko fekk nak ci bitim rew waye dina fexé nak ba yone app délégation bu kawé bokku na ci secrétaire général ak ñi nga xam ñokay xelal ci cœur jeurunju ñu denk walu jokkolo yi ak bokku na ci ñi nga xamanté nak ñoy liggéey katu ami ak télévision bu Mauritanie ak radio Mauritanie dinañ ko fa demal nak ngir kon jaalel ko ki nga xamne moy jaalel ko wa kërop ñëm ci yalla gi nga xamanté nak moy Abdoulaye Sireba non nak la ko ñaanal itam yalla xaré ko aljana ñu daldi dem nak tabbi ci ndaje bi nga xamanté nak mo amone ci digënté Afrika ak réew bu Turquie ñu doon ko amal nak ci téwayu jitu réew bu Mauritanie Mohamed Cheikhoul Ghazouani bokku na ci ay njitik réew yu bari nak yu bayé ko fi ci Afrika bokku na ci itam ñafa téwalon mbotay réew yi nga xamanté nak moy mbotay réew yu Afrique nonu mu di ab ndaje mo xamanté ni ñi ko dakkan télé gëna rek yokku jëflante bi ngir yokuté suñuy réew jitu réew bu Mauritanie Mohamed Cheikhoul Ghazouani bi mu jëlé kaddu nak ci ndaje mom lé xam léna né jëflante bi nga xamné mo wara dox ci digënté réew yu Afrique ak réew bu Turquie dañ ko wara gëna yaatal nak wa rawati na li jëm ci wéccio ndjay ak ñënd bi gi faaw ñu gën ko dolel non jitu réew bu Mauritanie itam xam léna ne itam dinañu gëna kon
taxaw ci manam yaatal jëflante bi rawatina ci nga xamne mo jëm ci walu njang ak njangale ndax japp na ni nak njang ndong mo meuna itam yokku li nga xamne moy kom komu rew yu afriki ñu dessandi ci kaddu jeewru ji nga xamne mënu ñu denk walup bitim rew ak ndimbal mom ismaël oul cheikh ahmed mom itaddu ci ndaje mom nga xamantene nak doxona ci digënté turki ak rew yu afriki xamlé na né nak rew bu turki ak rew bu mauritanie amna ñu nak ay jëflanté yu am solo dañuy dimbalanté ci ay farn yu bëri ba taxna xamlé na né ci jamono yi sax gis nañ ni kon seen jëflanté gën na yokku bu doon ben la fulna ba ci ñett yoon buñu ko naté ci atum ñaari juni ak fuk ak jurom ñent ba atum ñaari juni ak ñaar fuk ak ben gis nañ ni nak amna yokuté bu baaxa baax ndax nak japp na ni jamono ji rew bu turki nak war nañu gëna itam yokku sunu jëflante ak mom rawatina ci lu jëm ci walu wër gi ram ndax xam na nak rew bu turki mi ngi ci yoonu defar ay ñakku ngir xex li nga xamne moy mbassup corona bi naka nonu nak rew bu mauritanie ak rew bu turki mu melni be sok aljuma lañu daldi khatim ay dego ci seen pe digante bi ci gëna fess bokku na ci li jëm ci walu njang ak njangale nonu nak la jeewru ñu denk walu njang mi ak njangale mi fi ci rew bu mauritanie mohammed mal aynin ak natangom bu turki bi di yo turk mahmoud ozar ñu daldi rek kon khatim dego bobule ngir gën rek di dimbalante ci lu jëm ci walu njang ak njangale ñu ñew ci xew xew bi nga xamanteni nak amal nañ ko tay ci kilifte fook jeewru ñu denk walu bi rew bu mauritanie mohammed salem oul marzouk amu jëm ci bëss bi nga xamanteni nak mom lañu jaglél diko magal police nationale nak tay nak lañ ko doon amal xew xew bobulé mom jeewru ñi nak di ci rafet lu jéego yi nga xamanteni nak jot nañ ko def ci police nationale nonu nak la ko léralé ci khutba bi nga xamanteni nak mom la yëkëti won jaglél ko bëss bi xam dana né police nak fexé nañu ba jox ko ay juntuway ak ik ay xaranté yo xamanteni nak taxna tay lépp lo xamné toj toj la mo xam fi ci biir réew mi mo xam ci frontière yi lépp nak teg na ci tank jamono ji waaye itam beeslaat nañu seen doxalin rawati na ci lu jëm ci wàllup police judiciaire ak alkaat yi nga xam te nag ñoo yor wàllup jawwu ji ak ñi yor wàllup dig bi loolu yëpp bokk na ci ay jéego yoo xamante nag jàpp nañ ñi def nañ ko ngir gën a rek jëmmal police nationale ci bépp fànn oul marzouk leeral ci ay kàddoom ne itam ci jéego yoo nga xam def nañ ko itam bokk na ci recruté lu tollu ci juróom ñetti ka officier yoo xam ne daanaka seen xam-xam dafa màcc ci wàllup xarale ak lu tollu ci fanweeri ka inspecteur police bokk na ci lu tollu ci juróomi téeméeri ka agent loolu nak mu doon loo xamante nak jamono ji mën nañu wax ne kon ab yokkute la ci police nationale waaye itam daal dina lim tabax bi nga xamante ni itam ñu ngi koy tabax mu di ab projet de sécurité ak surveillance boo xam ne dinañ ko jagleel police nationale ngir muy mën di saytu capital bu Nouakchott ak li ko wër mu di loo xamante nag jàpp nañ ni moom jëwruñ lu am solo la waaye bokk na ci itam tabax ab bërëb boo xamante nag ab laboratoire lay doon ci lu jëm ci wàllu xarale jagleel ko police nationale. Penc bi nga xamante ni nag ñooy wattu ak yelleefug politique ak koom-koom bu waasoo xaraatu ni ci réew bu Mauritanie amaloo nañu nag ay bés yoo xamante nag dañu ko jagleel waxtaane mbirub réew mi ci teewaayub njiit yi noonu nag ki nga xam ne mooy jiitalub kon mbootaay mu mag moomu di manifeste de xara manifeste maanaam des droits politiques ak li jëm ci wàllup économique ak social waaso yu xaraatu ni moom yarba ul nava xam le na ne réew mi jamono ji ñu ngi dund nag ay jafe-jafe koom-koom ak ik caad ak politique yu métti yoo xamante nag jamono ji ñi ngi koy jànkonteel ba tax na askan wi sax jamono ji daanaka mën nañ ni
tay lañu gëna am jafé jafé lu jëm ci seen walu dundu ndax nak buñu xolé ñeug yuokku yi lolu da fay wané ni jamono ji askan wi danaka ñi ngi dundu ay jafé jafé ndax nak ñeug yi dundu gu yop yokuna ba taxna nak jamono ji ngi danka fu nguur gi ngir rek ñu taxaw ci xétali askan wi ci jafé jafé yi nga xamanté nak mom lañuy jankontel ci jamono ji ñu descendé batay ci ay kaddom mom ul nave mom mi jité mbotay bi watto ak ak yelefu politique kom kom yu waso haratoun ci rew bu mauritanie xamné na né nguur gi nak ni muy lidjenté jafé jafé yi sax danaka taxawul ndax amna ci yo xamné da koy tankamlu té batay askan waangi ke dundu ay jafé jafé tay nak liñi sako moy nguur gi nak défaat ap taxaw sétlu ci jafé jafé yi nga xamanté nak mom la askan wi di jankonté nak ci aljuma demb ci ngone lañu daldi rek teunk ndaje yi nga xamantene nak mom lañ doon amal mu jëm ci walu investissement Afrique atum ñaari juni ak juroom fukk ñu doon ci waxtane nak liñu ci mbeubeut ak jafé jafé yi nga xamantene nak man na leena gal encore ci li nga xamantene nak nal nañ ko mu jëm ci Afrique fi ak atum ñaari juni ak juroom fukk ñu dalalon ci nak keur jeewruñu ñu denk walu kom kom fi ci rew bu Mauritanie way itam bokku na ci ay yeneeni ke mbotay yi baye ko ci bitim rew mu doron ab dajje mo xamne waxtane nañ ci itam li aju ci walu Mauritanie rawatina mbirup cham gi jeewruñu ñu denk walu yokute kaw gi le Mourabitoun bannahi daldi fa leer nak jamono ji sen xalaat ak yoon wi nga xamanteni nak mom lañu tek jamono ji ngir gëna rek ñongal walu cham gi mo xam ci walu liggey bi mo xam ci walu yoon nonu nak jeewruñ ji daldi leral nak gis gi suk kon gouvernement bi ak yene bi nga xamne amna ko ci gëna manam sokoli li nga xamne mo jëm ci walu yokute cham gi ci rew bu Mauritanie ngir gëna rek kon dimbali ñi nga xamanté nak ñoy sammkati ci réew mi way itam ñu mëna amal ay ndéfar yo xamanté nak dinañu man di liggéey ci li nga xamanté nak moy juggé ci cham gi nonu nak ki nga xamné mom ap ndi tup kërup ay liggéey kaay ci réew mi mom am d'affaire bi nga xamanté mom lañu wax Mohamed Oulbou Amatou momit jël na fa kaddu ngir leral rek solo gi nga xamanteni af keur yi mom seen bop am nañ ko ci lu jëm ci gëna taxawalat li nga xamne moy kom komuk riwi dinañu taxaw ci lu jëm ci bës bi nga xamanteni itam mom lañ doon magal ñeen fukki atuk faculté bi nga xamanteni nak moy jangale walu pion ak kom kom ci dara ju kawé ji nek ci Nouakchott bës bobu nak mu melni ñing ci dalalon ay ndongo ak ay jangale kat fofu le ci dara ji kawé ji ñi waxtane nak jaar jaarup kon fan woowule nga xamni moy jangale walu pion ak kom kom ci rew mi fiñu jaar ba fiñu yeksi nonu nak ay kilifa sax doon ay jangale kat ci dara ji yëkëti nañ fay kaddu nak ngir leral jamono ji taxaway jang mi fofu le bokku na ci ki nga xamne moy Sidi Mohamed Sidi Ab momit doon ap jangale kat ci lu jëm ci walu li ñi wax droit constitutionnel manam li teunk charte nday rew mi leral fa nak ne jamono ji ñom dafa am sax ay anam yo xamantene jamono ji mom lañuy jangale mu wuté lol ak anam yu ñu daan jangale liko sabab nak bokku na ci yokute bi nga xamantene nak limuk ndongu yi yokku nañ ko ci dara ji ci wenen wala ki nga xamanteni nak moy jitup service bi yor lepp lo xam dafa jëm ci walu ndongo yi fofu le ci fan wi jangale walu yon ak kom kom mom Daoul Abou Naama dal di leral itam bolam jafé jafé yi nga xamne jamono ji ñing koy jankontel ci yokute dara yi ba taxna mi ngi xamle sax ne war nañu nak jël ay yenen taxwa yu bes yo xamne dina tax ñu mëna lidjenti kon jafé jafé ñi jankontel ñu jéxalé itam ci lël bi nga xamanté nak dalalo nañ ko ci kër gi nga xamné moy këru ko rew bu Mauritanie bi yëngu ci walu gëstu ak njàngat ci doomu adama nak ci alxames be ñu wessu muti ab lël bo xamné dañ fa doona fatlikou ki nga xamanté nak moy njëm ci yalla ji di Cheikh Hassan Bambari
mi nga xamanteni nak mi ngi ko wuyji borom mom nak ci fan yi ñu wessu ginaaw ab l'accident bu mu def ci yoonu rosso Nouakchott nonu nak ay kilif politique bokku na ci ay jégeñalem ak ay taskatu xibaar bokku na ci ñi nga xamne ñoy ay moromam ñepp teyo nañ ko doon leral nak kon ay jikom yu bax ak jaar jaaram ci walup liggey am bokk xarti li leen indi lon ci xibaar ñu fatale leen li gënalu fa ci pop xibaar a jitu rew bu Mauritanie Mohamed Cheikhoul Razouani daldi deugal nak ci ndaje ma nga xamanteni nak mo soxal jëflante digënté Turquie ak Afrique ne nak am nañu yéné bu baax ngir rew Turquie man leena jappelé bañu mëna taxwal ab yokkuti ci tundub Sahel bis naka tay ci gaaw lañ doona magal kon bës bi ñu jaglél alkati yi ci rew bu Mauritanie nonu nak jëru ci bi di ko walup bi rew mi di sargal nak djégu yu am solo yi nga xamné té nak défal nañ ko police nationale ba mu mëna nak taxaw ci ar karangi rew mi naka tay ci gaaw itam lañu daldi siwol nak ni ki nga xamanteni nak mo donon ab taskatu xibaar bu mak ci rew bu Mauritanie Abdoulaye Sireba bis naka tay la daldi wuyji boromam ginnaw ay jafé jafé wër gu yaram bu mu don jankonté am bokk xarti jeul len jeuf li len indi lon ci xibaar ñu fatal len ne len mën nga ne setanat xibaar yi ak yeneen ñu wessu bu gene duggé ci suñu ka ki pangou Facebook bi ngeen di faral di jann ak mom ci écran bi ñaanaleen jam di ko sakku ci yeen di leen jox dig dajé aba ci leneen ci ay xibaar.